est-ce que xam ngeen ni lépp lu ma mënti def damay gagné xaalis même su may nelaw sa waaye li nga wax ni yomb na de ku bëgg a xam loolu lan la seetaanal vidéo bi ba mu jeex di nga comprendre. Salut les amis, est-ce que ngeen ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag dañuy ñëw wax ci yan façon nga mën a utiliser pour gagner xaalis ci YouTube façon yi nga mën a utiliser pour gagner xaalis ci YouTube nag bëri na mais am na yoo xam ne nga ko utiliser fii ci Sénégal mais am na yoo xam ne mënuloo ko fi utiliser lu tax seetaan leen vidéo bi di ngeen comprendre première méthode bi nag moom mooy comme souvent ni ñi di def ci TikTok bi mooy maanaam créer benn compte ci YouTube bi di ci poster produits yi ngay jaay pour mën a jaay say produits pour mën a am visibilité ensuite mën a jaay say produits yi ngay poster loolu nag yaakaar naa ni est-ce que dina dox ci Sénégal je sais pas à vous de voir peut-être ça dépend ci produit bi bien sûr gis naa koo xam ne da ko def te man grâce à loolu ci laa ko trouvé sur YouTube benn plombier bu doo xam ne dafay poster ay vidéo am yoo xam ne day def ay réparation bâtiment yeeg yooyu noonu yëpp ak affaire plomberie ci laa ko contacté woon pour affaire de benn pompe boo xam ne moom mooy aj ndox yi ci kër yi donc peut-être ça dépend moo tax ma ne leen donc ça se limite pas sur ça seulement même yéen ñiy liggéey vous pouvez gagner de l'argent sur YouTube en juste postant les vidéos de ce que vous faites ça peut vous rapporter benn visibilité bu kawe ba nga xam ne nit ñi dinañ leen mën a contacter donc première méthode bi mooy di poster ay vidéos yoo xam ne li ngay def ci sa quotidien soit mu ne sa liggéey wala ak lu mu mënti nekk lu ngay def deuxième méthode bi nag moom mooy bokk ci programme partenariat YouTube luy loolu bokk ci programme partenariat YouTube nag dafa am ay conditions yoo xam ne moom nga war a remplir première condition bi ci njëkk a topp moom mooy boo xam ne moo gën a basique moo gën a yomb te temps yi sax lañ ko waa YouTube def buñ ko defee ak léegi yàggul boobu il faut nga am 500 abonnés nga am 3000 heures de visionnage ci say vidéo yu mat dans je pense dernière 90 jours yi naa ko affiché fii comme ça ñëpp mën a comprendre donc boobu nag moo gën a basique am na beneen boo xam ne bu yàgg ba il faut nga am 4000 heures de visionnage ak 1000 abonnés ci sa chaîne pour nga mën a bokk ci programme partenariat YouTube lan mooy programme partenariat YouTube programme partenariat YouTube nag moom mooy monétiser say vidéo comme vidéo bi may def bokk naa ci programme partenariat YouTube vidéo bi boo ko seetaanee publicité bu ci jàll borom publicité boobu noonu day fay directement YouTube bu fayee YouTube nag da ngay publicité bi li mu fay YouTube moom mën a YouTube ñoo ciy séddoo donc voilà loolu mooy programme partenariat YouTube xaw ma ndax ni ma ko expliqué baax na mais YouTube da lay fay selon publicité yi jàll ci vidéo yi revenu par 1000 vues nag moom mooy par exemple revenu ci 1000 vues mooy RPM mooy 1000 vues boo def ñaata lañ la ci fay loolu nag en fonction de calcul YouTube bi mu mettre en place la donc boobu mooy deuxième méthode bi nga xam ne mën nga ci gagner xaalis ci YouTube troisième méthode bi nag moom mooy créer benn site internet comme première méthode bi la rek comme ça souvent nag ñi nekk extérieur ñoo koy mën a def créer pour jaay ay produits def ay placement de produits ak ay sponsorisation comme par exemple benn des fois da ngeen di seetaan vidéo ma wax def benn vidéo ba ci yàgg wax ci digg bi benn application wala benn site internet wala benn produit loolu nag moom mooy ay placement de produit soit man mën naa def ay placement de produit wala ma def ay vidéos entièrement dédiées sur benn produit et cela me rapporte vraiment beaucoup d'argent grâce à loolu nag ngeen gis souvent may investir ci ay projets yoo xam ne damay investir ay $500 ay $200 alors xaalis boobu noonu yëpp ci publicité YouTube yi lay jóge donc voilà avec YouTube mën nga gagner xaalis juste en dormant sax man même su may nelaw je gagne de l'argent tout ce que je fais bu may dawal oto je gagne de l'argent su may voyager je gagne de l'argent tout ce que je fais je gagne de l'argent grâce à YouTube parce que le temps que may nelaw am na kuy seetaan sama vidéo le temps que may def leneen am na kuy seetaan sama vidéo loolu mooy avantage YouTube loolu la ñuy woowe revenu passif nag boo ko amee lu baax a baax la même bu dee $100 par jour sax loo xam ne defoo ci dara loo mettre en place sax te chaque jour dina la permettre nga gagner xaalis loolu mooy revenu passif loolu nag balaa nga koy am il faut nga liggéey quelque temps lu xaw a yàgg tuuti mettre en ligne ay vidéos plusieurs vidéos pour nga xam ne nit ñi di nga leen dimbali ci lu bari par exemple man dama leen di wan ay méthodes comme genre yi nii comment gagner de l'argent sur internet keneen mën na leen wax yeneen méthode wala keneen di leen partager ay vues am ci internet bi waxuma nag ci TikTok bi comme ñi ngeen di gis noonu waa Sénégal di def souvent da ngeen di gis loolu mais yaakaaruma ndax dinañ ci gagner xaalis même buñ ci gagner xaalis du nekk ay somme yu énorme donc voilà méthode yooyu nag nga mën a utiliser pour gagner xaalis ci YouTube bu fekkee da ngeen bëgg benn ci méthode yi ma utiliser ko def ci benn vidéo laaj leen ma ko ci commentaire yi comme ça ma mën ci def beneen vidéo boo xam ne ça sera pratique wax leen nan ngeen di régler seen chaîne YouTube pour nga xam ne da ngeen am plus de visibilité ak algorithme bu bees
bees bi YouTube adopté nan ngeen ciy def ba bokk ci ba nga xam ne di ngeen ci mën a gagner ay multimillions par mois wala peut-être sur le long terme en 2 mois 3 mois ngeen mën a gagner ay millions. Donc c'est possible juste en investissant son temps te YouTube loolu léeg lay laaj investiral sa temps am sa benn rythme de publication comme man temps yi nii temps yële nag ñu bëri bu fekkee yàgg nañ ma suivre gis ngeen du ma publier ay vidéos yu bëri mais depuis temps yi bi ma commencé publier ay vidéos yu bëri di xaw a récurrent tuuti j'ai réussi à faire $400 en je pense 3 mois et depuis xaalis boobu noonu mu ngi ci YouTube bi j'ai pas encore touché à ça te dama koy peut-être dajale je sais pas j'ai aucune idée de ce que je dois faire plus tard mais de toute façon je vais le laisser là-bas. Donc les gars s'il vous plaît partagez leen vidéo pour ñeneen ñi aussi mun ngeen ko utiliser pour YouTube pour TikTok si vous voulez mun ngeen créer chaîne republier sama vidéo yi defar ay short pourquoi pas bu leen neexee c'est gratuit donc je vous donne l'accord. Voilà merci on se retrouve à la prochaine ciao.